dama koy def rek ñaanal la ndax ñak pexé waye man lima jaaxal ki na job barki dem lañ tok salon ndey deewur mu ne ndey san dama dañ gënt sama yaay man ko ay way ba mu xey saraxal ko pap se gis naka sank mu me dama gënt sama yaay man ko ah machallah koku de ñaanal ko tay ji ci suba rek tay ci suba le ma xadi xamna carrément que ni yaayam naka dañ gënt ba saraxal naka way yaay lula tay man mënuma la gënt lutax man mënuma fexé fexé ba gënt la yow dal nga la nga fa nekké waxoko ndax saw lamiñ reyna say wax barina sa tank guddina la nga fa nekké ba mënuma la gënt la bëgg nga wax maka te sax yow yaay li mënuma bet entre mak yow rek xalu ci mirage bi fu mu mujjé wax ma yow la déglu dé ndax sangu wo ci solo wo ci lekko ci nano ci sañ sa wo ci da nga ndax sa ben dessu bi nga dan sol mom nga yor mo fa nek batay aw man mirage suñu dara ci yow dara dama ne ko pare mirage bi lu la meunti dal tay ba mënuma la gënt nek sa benal ku nek di gënt sa leben mënuma la gënt yaay waxoko wax mako ha man de pana aduna aduna ci bopam la bax waye lu way rend lu na sa loxale nacc man nak ma nga ñew dem lu way def sa bop nañu la mbugal nañ la lak nañ la saaf nañ la oro masi nañ la jimbo man nak awma togaay ma nga ñew yëkëti ndank dem bu yaay wuy wuy sama